li bokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax gannaaw bañ leen sante ci li ngeen ñuy toppee ci seen Mourad ñu leen di ñaan ngeen dolli abonné yi ñëpp abonné tey da koy suivre ndaxte seen bu am njariñ la lépp lu ñu waxoon muy éducation religieuse da koy joxe muy xam sa diine xam tamit yu bëri yoo xam ne si nit ñi ñu ngi koy jànkonte rus kaa laaj képp ku dem ci seen Mourad TV da nga ko fekk. gannaaw tey nag bañ jugee ci Baye Serigne Diankhoulé ñoo ngi fii ci Baye Serigne Niama continuer liggéey bi continuer waxtaan bi Baye Serigne ñu ngi lay nuyu. waaw. Baye Niama waaw. jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha mina sheytaani rajim. rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen sargal di leen ñaanal Mourad TV moom leen ci wax rek mooy yéex ngay ñëw ndax bu teelu na bu gën a teel lii waaye te xam ne teel ko yàlla doon ñuy di ko rafetlu bu baax a baax comme aale ni ko waxee ñu koy war di seetaan di ko déglu ndax liñ ci joxe kon kenn di joxe lu nuroo ko toog loolu moom mag mën na koo déglu wala mën na koo déglu. jërëjëf Baye Serigne Koule ñu gën kaa xam ci sëñ Sam jàngkat. waaw Niamakhoulé ba nga Niamakhoulé moo gën a wóor. waaw Niamakhoulé tamit ñëpp moom la ñëpp xam waaw moom la ñu gën a xam. waaw Baye Niama ñu bëggoon a tàmbali waxtaan wi di jiital maanaam nga wax ci meññeefu njëkk bi comme na ko Baye Serigne Dieng waxee maanaam fan la soxoo ba tey jii ñu ngi ci ñu ci xam lépp maanaam. waaw njàng moom société bi bu ci Baye Serigne waxee rek daanaka bu may waxee itam foofu laay jaar ci kon day gën a guddal rek. moom wax na ci ba pare xanaa ci lii nga xam ni mooy ndollale rek mooy wàllu bi nga xam ni mooy tàmbalee ci seeni maam di tàmbalee ci maam Aliou Khoule maam Aliou Khoule moom mooy bàyyi suñu bàyyi ndax moom kon mënunoo bañ a tàmbali te tàmbali wuñ ci moom te tey yi mu toll nii fi mu toll ci Diankhoulé donc mooy xalifa bi muy bàyyi Abdou Khoule kon bu ñu duggee foofu dañuy daal di ñëw rek ci moom yàgg na moom Diankhoulé bi mu fi jógee sama bàyyi moo ko yoree bàyyi ma du ko Khoule moom yor na ko ñaar fukki at ak benn waaw bàyyi Mor Fadi Pape Kara Khoule ak Ndeye Mbeng ak Boussa Khoule moom moo topp ci maam Ali moom bi mu nelawee nag la sama bàyyi door a jël bàyyi ma du ko Khoule def ci ñaar fukki at ak benn bi moom nag moom moomee la da koo dénkoon bàyyi Sagar Khoule ak bàyyi Dame Khoule Papa Cheikh Khoule ak bàyyi Birame Mbaye ñu leen yéene samay tànk yéene sama loxo yéene samay baat yéene sama baat ba ñoom ñoo ko doon doxalal lépp bu ñu ñëwee wax ko waaye nga xam ni natt bii ñu tàmbali ci Diankhoulé sax ci moom la jógee ñoom ñett ñooñu ñoo ko nisal di ko waxtaane ko moom mu ne loolu rafet na maanaam ku fi jógee rek ñu nattal la ñaari téeméer famille bi natt ñaari téeméer na dajale ko jox ko ki moom dëj bi mu def ko ci foofu la sox ko ci sama bàyyi sox ko beneen bi mooy ñoom xam nga fii ci Louga Serigne Modou Moussa Mbacké moom Cheikhul Khadim moom dong moo fi ne ko moom la ñëpp daan topp bi nga xamee nag moom làqu na ba seen Cheikh Gaynde Fatma ñëw bi mu ñëwee ñu dem di jébbalu ñu di jokk ci seen Cheikh Gaynde Fatma fii ci këram gii ci àjjee yi boobu ñoom Baye Thierno Lo Baye Thierno Diop ñoom ñooy wàllu xeetam ak Baye Sa Takku Diop ñooy am xeetam ñooy nijaayam ñi mu xat lool nag dem bi ñu demee rek yenn ba ngoon rek ñu ñëw duñ mën a gisee ba ñu ko defee ñoom sama baay moom ni
sama bàyyi ni moom gannaaw yàgg na fi lool te mënut a gis seen si Gaynde Fatma bu ñëwee mu xaw a xal tey jii de su ma demee su fekkee gisuma ko damay delluwaat man fa ma doon mëri moom muy sëñ ma muy sëñ ma numbe moom la ma tuddee léegi ba mu demee keroog mu yendoo fi ba tàkkusaan mënut a gisee mu daal di jóge daal di ñëw toog bi mu toogee ba jëmmi jamono mu ne mi ngi dem nag jokk jiwaat ndax sëñ ma numbe wàcce woon na ko waaye day delluwaat gannaaw sëñ Moussa Mbacke néewut fi te sëñ Cheikh Mbacke néewu la gis bi mu demee Touba dugg ci biir jumaa di ziar bi mu ziaree ba noppi génn ci bunt bi fii kër sëñ Fall day fekk Baye Ibrahima Sall nuyoo moom Baye Ibrahima Sall laaj ko yoonam mu ne ko damay dem yokk ci ca sëñ Manoumbe xabaar ndax sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dañ koo xatal lool ba ma toppatoo mënu ma faa lii mënu ma gisante moo tax ma jóge fa ñu léegi nag comme ñun dañuy yokk rek ma ne ma ñëw naa dellu man fa ma doon mëri ko te sëñ mënu nga xabaar ñu bàyyi woon ñu ko loolu dëgg la waaye kaay liggéey Sëñ Fallu soo liggéey Sëñ Fallu ba pare doo mu ñaan la nga jàll sama bàyyi ni ko léegi takkusaan suuf la dafa xaw a day xaw a guddi da ngay bàyyi ba mu dem ba ma ñëw su ma demee ba ma ñëw dikk fekk la fi moom dana am jot nga ànd Sëñ Fallu bàyyi bi ñu ko dem Sëñ Fallu yàggul Sëñ Fallu féex na ñu daal di ànd ñoom ñaar bañ demee ba egg Sëñ Fallu bay ñëw ci wàll bay egg ci wàll bi Sëñ Fallu daal di jóg taxaw daal di ko mën kumba lu ko foofee nga jëm bokk ba fii nga bokk nee na ma ne man de jaaxle na ndax man de tey jii sama ma sa teg Sëñ Fallu nee na ma daal di sukk foofee daal di ràmba egsi ci moom nee na daal di koy nuyu daal di koy wax sama yoon ma ne ma fii nga bokk nee na ma daal di jokk nee na bi ma jokk ba jot maa egg daal di si ma numbe damaa daal di wàññi ko nee na dikkaat nee na bi ma dikkee màggal jot ma dem màggal yi ba ma màggal see nag ba ma màggalee ba ñibbiwaat damaa toogaat juróom-ñaari at yoo xam ni màggali wu ma Tuuba ci kër gi lay màggale ba juróom-ñetteel ba ma ne ren de dinaa dem Tuuba ndax ma gis Sëñ Fallu teewul nag daa ngay joxe ay idaayam ba mu ko defee nee na bi ma demee Tuuba ci màggal googu di ziar fi ma war a ziar fépp ñu ne léegi Sëñ Fallu ma ne maa ngi dem nag ci bis jot na maa ngi dem ca Rang Ba nee na dem ca Rang Ba nag di rang nee na dañoo rang ba fanaan ba Rang Ba dañoo fanaan ba yoor nee na sëñ bi door a génn nee na fekk man ma dugg ci biir kër ma dugg naa ci biir kër gi tuuti nee na xaw ma lu Sëñ Fallu doon xool rek far seen ma daal di yebal bëkk néeg bi mu toogal ñu ko toppal rang bi koo séen koo teg loxo ma ne nii rek bàyyi ko di ko ma soxla koo teg loxo ma ne nii nag nga indil ma ko mooy teg loxo di ñëw ba egsi ci sama bàyyi ne ko sëñ bi yow la Sëñ Fallu soxla mu ne ko yow la Sëñ Fallu soxla yi kese moom mënu ma cee dem ndax damaa fanaan ne rang ba dugg ci biir kër gi kon bàyyi sama rang bi di ko fi bàyyi moom ci loolu rek du ma nekk ñi ma dendal ki nekk ci gannaawam ak ki nekk ci kanamam ne ko yu noonu xàmmee noonu la demal bu fekkee sëriñ bi waxu la nga jël si waat jël si place nee na mu daal di génn daal di ànd ak waa ji nee na bi mu àndee waa ji ba dem Sëñ Fallu ne ko mënu kumba lu woo am nañu ndiiral toogal fi ci saw rek nee na ma daal di toog nii ci dem comme nii ale toogee mu toog ci piliaan ma toog ci suuf nee na noonu laa toogee nekk ci uma sama tànk soxla wu ma ko nag dem ma fenn ba màggal gi jeex xanaa bu may jëfandiku de foofa la may fekk waaye loolu nekk ci ko uma nee na ci laa nekk ba màggal gi jeex ba Sëñ Fallu yewil ma boppam ma del si waat mu daal di tàmbali nag di ñëw Louga waaw mu daal di tàmbali nag di ñëw Louga
ñu ñëw ci këram yee ñoo fekk bàyyi ma sànn bu ko defee bu ñëwee ñu ganale ko man nii faraa jébbaloo maa Góora Njaay ak Mbàkke Fall kër gi lu ñu jébbaloo ñun ñett noo bokk benn bis bu ñu jébbalu ci Sëñ Fall waaye ndaw la waaw maa ngi waxaat sax sama xel naan man de damaa juum te loo xam ne nii bu fekk sama xel nekkoon na ci man dëkk kon danaa am loo xam ne nii dootu ma def ci àdduna muy watu ndax Sëñ Fallu jàpp ci sama bopp ma ne su fekkoon ne sama xel dox na tuuti kon dootu ma watu sax damay bàyyi rek ba ba may faatu ndax jàpp ci Sëñ Fallu jàpp sama bopp waaye comme loolu rëcc na ma doyloo baatin ba waaw maam Aliou Khoule ak Baye Mañaan Khoule ñoom dañoo ñëwaat ànd ak sama baay dem ci Sëñ Fallu Baye Mañaan moom Baye Daaya ñoom dañoo dem ak Baye Mor Jàng ñoom dañoo dem ca dañoo ñëw ci Sëñ Fallu Baye Aliou Khoule sama yow ak Baye Sele ak Baye Galaye Khoule ñoom jébbalu woon nañ ci Mbàkke ci Sëñ Moodu Mustafaa Mbàkke dañoo toppaat rek yoon bi waaw Baye Lamine moom mooy maa mi Basiru mi damaa xamul ci moom lu bàyyi ndax fekkuma ak demam xam naa daa teel a dem waaw loolu moo tax waaye daal mag ñi li ñu amoon ci Sëriñ Tuubaa dafa rëy bàyyi Sele Khoule mas dañuy bay ci bay laa loolu Sëriñ Cheikh ba digg bëccëg jaan màtt ko ñu ne ko wàññi ko dem ci Sëriñ Cheikh Mbàkke ñu wax ko mu ne du ma wàññi ko jaan bi ma màtt képp jël lu ma bàyyi liggéey Sëriñ Cheikh Mbàkke bi di dem di ko waxee nee na ñu nekk ci tool yi tool bu tëb sax di suuf ba tool yi yegg ñu wër bi di fekk ko ci garab gi mu toog triyaan bi ñu ne ko si la dugg mii di ndox si ndox laal ci bëccëg ñu ne ko wàccal ni ñëw ci yow mu du wàcc liggéey bi ci yow foofu la ko Sëñ Mbàkke foofu la ko Sëñ Cheikh Mbàkke wàccee jaan yi foofu la ko wàccee ci jataay jox ko ab butéel ni ko borom dana ko jël si waaye dana wax ko kanam mais waaye nee na ko borom dana ko jël si ñu toog bee mu yàgg ba mu yàgg li may wax nii ba fekkee boobu judd naa it lu daw laa ndax bàyyi si la ma ko nekk di nii ci ñëw nee na ma toog ba benn bis Sëñ Fallu moom Sëñ Moodu Mustafaa gane Sëriñ Jàmpule fii ci këram nee na ñu woo ma dem di ko nuyu ji nee na ma nuyu ko mu ne ma ana sama yóbbante ma ana sama yóbbante ma nee na ma xam ne ko kii la ma sëñ Cheikh Mbàkke doon wax nee na ma ñëwaat ci kër gi di jël butéel ba mosuma koo laal moo ko tegoon jox ko Baye Aliou Khoule moom moo Baye Lamine dañu ne woon wàllu Saalum bi ñu nekk Saalum su nawet jotee ba ñu bay ba indi seeni asaka ba lépp jeex Baye Lamine day dajale asaka yëpp wut ab kol takk ci lépp ba mu dëgër mu teg ko ci ndigal Baye ni ko demal yóbbu Faal nga fekk fa maam Cheikh Ibrahima Fall nga jox ko Baye la nee na mu jógee day ñëw yóbbu Faal dox ak tànk nee na bi ma ñëwee ba laajte ku baax fu mu nekk ñu ne ma mi ngi fi de nee na ma ñu yóbbul ma ñu ko rakki Sëñ Lamine Khoule dem moo ñëw mu ne wax kon da doon day indi lam daan indi daal di koy woo mu ñëw nee na bi ma ñëwee fekk maam si ci biir néeg bi nee na bi ma daataan ba ma nuyoo ba pare su jot bëgg a toog mu ne ma jëlal der bee nga lal ko Moodu Mustafaa Mbàkke ndax moom ab jullikat la bu ñëwee day julli te nee na ma man bàyyiwuma si Moodu Mustafaa Mbàkke ci wala bi waaye nee na damaa jël der bi lal ko dikk toog ci wetu maam Cheikh rek si Moodu Mustafaa Mbàkke ñëwee ci buntu néeg bi daal ne daal dikk daal di kàmbar daal di julli ba noppi daal di toog
nee na nuyoo maam Cheikh nee na maam Cheikh daal ni ko kii doomi kii dara ki Lamine Khoule Lamine moom lu moom njàmbur ay addi yi di indi ak mbay ma anam nee na ma daal di ko tekki si ma ndigg daal di koy lemaan ba na ma ko maam tamit joxe woon ma jox ko maam Cheikh maam Cheikh ne ko ak saa nii la daan dikkee taalal ma ñaanal la nga dem ndax kilifa fi ne nee na mu ñaanal ma si mu fa Mbàkke ñaanal ma génn dem foofu jaar nañ fi ñoom mag ñi bàyyi si la nee na dem nga tey sëñ Cheikh Mbacke ni ko si la mu ne ko dama laa bëgg yónni mu ne ko waaw mu ne ko demal Touba soo demee Touba wala nekk nga fekk ci xam sëñ bi nga ne ko dama bàyyi nga dugg ci suuf sa indil ma nee na ma jóg dox ba egsi nee na daal di nuyoo nee na bi ma waxee rek waaye jóg ci baat wax ma daal di ubbi pavillon rek ma dugg nee na daal di dugg ci suuf si daal di def ëmb ko daal di génnaat ne ko lii lañ ma santoon lu ko baax na demal mag ñi am nañ lu bëree bëri ci sëñ Touba sama bàyyi nee na moom gis ne ñetti yoon sëñ Touba moom ñetti yoon la gis sëñ Touba yoo xam ni bëtam ak jëmmi sëñ Touba la waaw nee na njaarim na ko fekk nee na benn bi mu ñëwee daa fekk waxtu julli tisbaar di jot nee na ñu sàppe di ko nekk nee na ma egsi sama ñax daal taxaw may ci biir sàppe bi nee na taxaw ab diir sëriñ bi daal di tëll génn daal di ana ma du xule Louga nee na ba mu ñetti yoon nee na wuyuwuma tàllalu ma sama loxo damaa noppi rek nee na mu daal di defal leen ñu julli nee na ñu julli ba noppi nee na man noonu laa teggee ndax booba damay nawet waaw nee na bi ma demee daara si ma numbee fukki at ak juróom yow fa def nee na man xam ne bis si ma numbee moo daan bu daan xëy nun dongo yi mooy tàngal café moo koy jox nee na bi ñu tàngalee café ba jox na wala ba mu am dem tool rek a des mu ne waaw xanaa dinaa wax ak yéen de ñu ne ko waaw mu ne ma di kumba mii de mu di saadix la ma di kumba xule mii de mu di saadix la ma di kumba xule mii de mu di saadix la nee na ma daal di jóg daal di fekk taal bi fu mu nekk xale yi lépp ma tibb ci ñetti yoon def ci sama bopp bi bàyyi mu wàcc nee na booba sama karaw du ma ko dagg fii lay ñëw nee na daal di jóg gàddi sama bopp dem tool nee na sëñ nee na loolu njàngule am nañ ko ci Sëñ Tuubaa te muy lu wér loo xam ne lu wér cëng la waaw bàyyi ko lay fule nii dégg naa daana wax ni moom xaalis bu dem ba Tuubaa di si daal moom la doon xaalis bu baaxul waaye beneen xaalis bu mu doon mën naa baax xaalis bi ñu yóbbu Tuubaa ba mu dem ba Tuubaa di si waat nee na boobu xaalis daal bu xaalis bu amee boobu xaalis sa bon loolu dégg naa bàyyi ko lay fule daana ko wax xam nga yooyu ngëm fi mu nekk ci ñoom ma sore bàjjen asukule mii ñu tuddee asukule mais moom képp ko doon bàyyi fàtte ci ñoom xule moom dong moo fi doon bàyyi fàtte ci ñoom xule dafa muuru woon waaye yéen a dojee ca ñoom yéen di ko yóbbu ci jumaa ja ca la yéen ba di muuru si Modou Moussa Mbacke si Modou Moussa Fall léegi nag fekk na ko fii nuyoo moom dem Touba du ko asukule yaagoo mu ne ko waaw maa ngi nii Fall weeru koor mu ne ko noo defa koor gi mu ne ko Fall maa ngi si de mu ne ko kon nga moo seen maam Cheikh gannaaw yaa ngi ci koor rek gëmoo maam Cheikh bañ a suula daal di yóbbu daal daanu daal laaj potu ndox naan ci lu mujj a woore yooyu yëpp moom am waaye ñoom am nañ ko Baye Niang Khoule kon leeral nga ci lu bëri diggante May Ndiaye ak Serigne Touba waaye tamit comme que jàngalu xasida nga dañ lay bàyyi tamit nga wax ci Serigne Touba. waaw Serigne bi moom li ñëpp yi wax rek laa ci wax amul morom. amul morom ñàkk morom gi mooy. Sëñ Mbàkke Buso
nga xam ne moom sharia képp la topp du ci bàyyi dara maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw ci biir Serigne Touba di fanaan ci keppaar du julli du wóor du def dara Serigne Touba bàyyi ko ci ñaar ñooñu loolu ñaar ñooñu ñoo tax ñu naan Serigne Touba amul morom ñaar ñooñu ñoo tax ñu naan Serigne Touba amul morom te ñooñu suñ mbàkk suñu nijaay Serigne Touba daa sàmmoon ci woon ak diine ak charia ba nga xam ni boo gisee da nga naan boo ko xoolee sax da nga naan du nit maam Cheikh Ibrahima Fall dem liggéeyi di liggéeyi Serigne Touba ci àll bi boobu muy dikkee ci àll bi day soppi ndimbal li mu sol maanaam man soo yeneen ba mën a sutur delluwaat liggéeyi julli lu woon waaw dégg naa toogoon nañu leen gis ñu ko egg ko Serigne Touba Serigne Touba woo ko mu ñëw moom maam Cheikh mu ne ko Cheikh mu ne ko am ne ko dañ maa wax ne de weeru koor bi doo woor mu ne ko damaa jot uloon ndigal rek waaye moo jotee ndigal woor nee na ma ne kon jox naa ne ndigal maam Cheikh daal dem ci kër ga danaa defa nekk sax mu dali nga woor loo danaa gis kër gi ñëpp dañoo woor amul kenn kuy def dara woor rek waaw moom daa woor cëppërle ñu ko daw si sa tànn na woor cëppërle la nee na ñu toog ba yàgg ñi dëkk moom yërëndu kër gi ñu sonn lool ñu dawaat ci seen ba wax ko mu woo ko mu ñëw mu ne ko Ibra Fall ñu ko amatu ko dégg naa ba léegi yaa ngi ci woor mu ne ko damaa jóg sama baat ko jiitu ma baat woor yi mu ne ko Ibra Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko koor wàcc na la Sëñ Tuubaa amul moroom te du ko am mukk xam nga ñun li ñu sonal lépp ñun waa Sénégal méngale Sëñ Tuubaa ak dara méngale Sëñ Tuubaa ak dara bu ñëpp nangu woon ni kenn ku nekk Sëñ Tuubaa nangul na la nga yor waaye ñoom ñoo ko nangulul ñoo si ak taal bi ñoo ko nangulul xanaa di ko di jënd ndox moom loolu moo tànnee Sénégal gii ñoo ko doon loolu kenn ku ci nekk sa kër yàlla ak yeneen bi jëmmi Sëñ Tuubaa dana defal ci kër loo xam ne da lay doon ci sa ay xéwal waaye loolu moo ne solo loolu dong moo ne solo la parce que Sëñ Tuubaa moom kenn la Sëñ Tuubaa kenn la xam nga ni nit koo nga xam ne kii jëmmi doomu aadama nga yor te doo yonent ndax fekk nga yonent yi jeex nga topp ki fi mujj muy Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam nekk jëwriñam nekk léppam nekk xaritam boole ko alxuraan boole ko charia islam boole ko nag say noonu yi ñoom dañoo foogoon ni sëñ bi dañ koy alal mbaa dañ koy rey mbaa dañ koy sànki moom mu xam ne moom day jóg ànd ak ñoom ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa liggéeyal yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax mu ànd ak ñoom waaye mënuñu ko dara ndax moom jéem nañ ci moom lu ne su seen pexe eggoon jeewal lay yem bu seen pexe eggoon jeewal la sëñ bi yem waaye sëñ bi du nit dañuy nangu ni sëñ bi du nit jëmmi nit tax nga nekk nit malaayika mën naa wàcc ci duniyaa yor jëmmi nit di dox di wax di takk ay soxna ci malaayika la suñu borom moo xaral la moo man lu ne mooy man lu ne waaw mas naa dégg ci benn waxtaanu Baye Sam Mbaye benn laaj ko ni ko dañu seet nit ñi yàlla moom lépp moo ko def mais kon yàlla kuy lakk mburu maanaam am boulanger mën na ko taxawal ñu ko am ne yëpp xalumaa yuridu moo jar ko daal yàlla mooy soob lu ko neex mu def doy na la mën na ko doy na ma mën na ko baax na kon loolu la yàlla mooy sant nit mooy def loo nit mooy lépp mooy fépp yàlla moo nekk ciment moo nekk càmmoñ moo nekk penku moo nekk soowu moo nekk ci kaw moo nekk ci suuf si baa wax na ko ci Madaw Fawzeyni dama fàtte bay bi waaye asik ba fi naa anil afaat yi da bay bi daanoo kon Sëñ Tuubaa moom da cee bokkul
ñëpp a baax nag ñëpp baax nañu bu nu beddi kenn bu nu beddi kenn ñëpp baax ndax ñëpp nit diine lañu ñëpp lislaam lañu wax ñëpp laa ilaha illallah moo nu boole nun ñëpp waaye nag am na nag tànneef ndax yonente bi bu mu wàcc gën ñëpp boobu kenn wax ci dara boobu kenn waxul dara te yonente bi mbindeef la doomi aadama la daañu ànd ak ñun dinu wan nan la ñuy def ba jaamu yàlla nan la sharia ak lislaam demee alquran lan la wax ba mu egg waaw léegi nag ki ko fi wutu waaye bu yëmal nit ñi te yor jëmmi nit nan jàpp loolu rek waaw doy waaw doy